Ousmane Sonko instant Sonko la ñuy réclamé Sonko waaw. mi site internet yi Leuz Info TV dalti leen nag jàmm ñu jikki leen nag fan yi yéen a ngi gis li nga xam moo di stade yi ginnaaw nag ba nawetaan yi tàmbalee fële nga xam si moo di démb sax gisoon ngeen fe supporter yi nag di way ki ni di Ousmane Sonko ba police nag daat fay tas sànni fa rek li nga xam moo di lacrymogène ba tas li nga xam si nag moom moo di match bi néegi di tey rek ñu gisaat lu mel noonu boy yi nag ñu tàmbali méthode boo xamante na si na nag ci nawetaan yi nag bis bu wëyee di ngeen gis nag état bi nag mën naa siisu ndax daal lii nii boy yi ginnaaw ba Ousmane Sonko nekkee prison ñoom dañuy gën a fësal rek li nga xam moo di seen mbëggeel ci ki nga xam moo di président Ousmane Sonko ginnaaw nag ba nu ko jàppee tëj ko ñoom nag chaque jour nag ñoo ngi gën a fësal nag seen mbëggeel mu mel na nag ñoom mënuñu ci dara nag ndax daal yàlla rek moom mooy bëgg loo nit ki kenn rek ci xolam kon nag loolu mënoo leen ci dara ginnaaw nag ba naan tas nan parti bi ni di parti Pastef ba pare nag raje nan Ousmane Sonko ci élection présidentielle yi mais daal ba tey daal Ousmane Sonko génnul rek ci li nga xam moo di xol yi benn yoon dafa mel ni rek tey rek la gën a dugg ci li nga xamante ne si ne nag moom moo di xol yi loolu nag am na ñoo xam dina leen metti mais mënoo leen ci dara jaa ngeen jëf wuy leen di abonné